آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Et machallah ci bis bi nga xam ne bis du ko gën a rafet, bis du ko gën a rëy, bis du ko gën a am tegtal, ndax bis boo xam ne dañ ciy sargal ñiy defar président de la république yi, ministre yi, directeur de société yi, nitu yàlla yi, te ñooñu nekk ñu dul jàngalekat yi. te nag jàngalekatu waa école Sébigar ni ñu ko waxee lu mat ñetti at, te gis ngeen condition wu école bi, ku fi ne sarax rek walla nga teg fi sa bët rek di nga ci jëlee lu bare bare ci tabax yeeg yu bari, waaye loolu teewul ñu ràññee ko surtout nag madame la directrice bi ko jiite muy madame Ndiaye ak mbooleem ñuy jàppalante ak moom, surtout ñetti at yu mujj yi ñu yàlla def ñu yore woon CM2 yi muy madame Seck ak madame Ndiaye. wax dëgg yàlla ñetti at yu tegaloo ñuy am presque 100% ci entrée en sixième bi ak CFEE bi. ñu ne nag ñun li ñu xam ci fonk xam-xam ak fonk jàng ak màggal ko, ay nit bu ñu defee loolu war nañu leen wan ne def nañ lu rëy, def nañ lu màgg, te am na beneen wàll bu ñu waxee woon ne ku def lu rëy am lu rëy. kon ku def lu rëy nag ci wàll yi gën a rëy muy jàng nag xanaa war nga am dara. dara jooju mooy indi xëy na xalaat bi ci man mii la jógee ko, maa ko njëkk a posé, ñu def ci ay réunion ci suma kër, ñëpp jàpp ci, ñëpp ànd ci, ndax xalaat bu war a am la, te lu war a am ku ko dégg rek xam ne lii moom daa war a nekk. kon bis bii suñuy imaam, suñu wayjur Samba Aj ñaanal nañu yàlla na ci yàlla def lu raw luñ ciy njort, yàlla na am un succès retentissant, yàlla na def tache d'huile ba ñu xam ne lépp lu ñuy màggal, lépp lu ñuy réyal, njàng ci raw, ndax njàng moo gën a am doole ci luy yokk xeet ci wàllu yi yokk. ñuy nuyu mbooleem kilifa yi, parrain yi, imam yi, invité yi, enseignants yi, autorité académique yi, suñu doom yi, élèves yi, ku nekk ci turam ak ci santam, te ñu jéggal ma lim bi ndax dañ ne ku lim juum, te temps bi dafa xat. 10 minutes lañ ma may ci thème bu rëy muy l'importance de la motivation scolaire.
dafa am benn psychologue bu ñuy wax William James. Il est le père de la psychologie américaine moderne. Ko xam ne daal jàngam mooy nit ak lu koy yokk mu am xam-xam yu xarañ ak seetlu ci wàllu woowu ba ñu tuddee ko kilifa psychologie ci réewu Amérique. dafa doon wax ne comparé à ce que nous devrions être, nous ne sommes qu'à moitié vivants. Fin de citation. mu ne nit ku nekk li yàlla def ci moom mi ngi rëy rëyaay goo xam ne mi ngi yaatu yaatuwaay goo xam ne mi ngi yéeme yéeme goo xam ne tuuti lañ ciy jëfandikoo. tey enseignante yi ñetti at ñi am 100% ci condition yoo xam ne des na tuuti lañ génne ci li yàlla def ci ñoom. élèves yooyu ñuy jàngal tuuti génn ci ñoom li William James wax. mu amaat beneen journal spécialisé dans le domaine du développement personnel. muy nit nan la ñuy def ba don yooyu yu yéeme yooyu nekk ci moom génn jëriñ ko jëriñ adduna. mu laaj benn laaj: quel est le facteur qui aide le plus à faire éclore les dons et à sortir les dons fouillés en chaque être humain? su dee nit may yi yàlla def ci moom tuuti ci génn te am na ñu def lu rëy rëy comme enseignante yi ak ñeneen ak ñeneen te pourtant loolu lu muy rëy rëy tuuti la ci liñ man tuuti la ci li yàlla def ci moom ñoom ñu koy wax le potentiel. ñu ne kon loolu lan moo ko mën a génne, lan moo ko mën a feeñal ba borom jëriñu ci bim ko laajee ay intellectuel, ay borom xam-xam, ay éducateur, ay pédagogue, yarkat ñi tontu yu bare, mais am ku ne c'est la motivation. C'est la motivation. nit ki nga aw guuru ko, nga jaajëfal ko, nga bëggloo ko, gëmloo ko, sawarloo ko ca la muy nekk ak la muy yëngatu, loolu mooy motivation. mu ne mooy facteur bi gën a mën a génne may yooyu. kon buñ jëlee waxu William James ak waxu journal bi spécialisé dans le domaine du développement personnel, moo ni wan motivation. te motivation jàpp naa ne bi ci gën a rëy mooy motivation scolaire, ndax jàng li mën a indil réew man koy indil dëkk leneen manu ko. motivation boobu nag dañuy wax am na motivation intrinsèque ak motivation extrinsèque. motivation bi nga xam ne tey dañuy fexe xale bi gëmloo ko bëgg jàng, gëmloo ko sawar ci, gëmloo enseignant bi loolu ba mu nekk ci moom, comme ni mu nekkee ci enseignante yi, comme ni mu nekkee ci élèves yi. waaye beneen ba mooy motivation extrinsèque, muy parents d'élèves yi, muy autorité académique yi, muy état yi, ñu xam ne li jëm ci jëmmal jàng ak réyal ko
mooy li ëpp njëriñ, moom lañ war a jox sur priorité. Sur priorité le prophète Mohammed jàngal nañu ko. Gannaaw xare Badar prisonniers yi ñu jëloon pour ñu jox leen rançon ñu bàyyi leen, yonent bi mënoon na laaj alal ndax booba soxla woon na ko, état bi soxla woon na ko, waaye daf ne ku ci mën a jàng rançon am na nekk mu fayee ñu jàngalal ñu suñu communauté bi, xamalal ñu suñu communauté bi. Loolu mooy sur priorisation des problèmes de l'éducation, jiital ko ci lépp. kon su ko defee mbir nag boo koy jàngat danga koy jàngat ci li nga xam. Man l'islam laa jàng, je suis spécialiste du droit islamique. kon buñ ma santee tem damay fàttali ko li ma ci xam ci expérience bi jullit ñi dund. bu dee motivation intrinsèque bi, tey bi ci njëkk alquran boo ci demee 750 versets ci gëm jàng ak bëgg ko ak jeex takk lay ñaax nit ñi. loolu motivation intrinsèque la, nit ñi bëggal ko seen bopp. noonu la ñëwee ci hadisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bokk na ci hadis yooyu bu muy wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. La quête du savoir est une obligation pour tout musulman. ma ne l'islam sax mi ngi corriger fii ñeneen ñuy wax droit à l'éducation. gis nga éducation du droit, éducation obligation la. loolu l'islam wax. ndax droit mooy loo xam ne yaa ko moom, bu la neexee jëfandikoo ko, bu la neexee bañ koy jëfandikoo, mais obligation boo ko jëfandikoo wul da ngay am tort, da ngay am rëq-rëq ci sa aduna ak ci sa àllaaxira. ñun dellu gannaaw jàng, dellu gannaaw ñuy jàng, dellu gannaaw jàngalekat yi, ñàkk koy jox sur priorité, joxaat yeneen sur priorité. jàpp na domaine yooyu ku ci def lu rëy da nga war a am lu rëy, te boole wuñ ca njàng ak njàngale ci suñu problème yi gën a mag la bokk. L'islam ñëw 750 versets coraniques ci wàllu motivation intrinsèque, hadis yu dul jeex. moo tax jullit ñi développé xeeti xam-xam yow mathématique, médecine, philosophie, y compris même la méthode expérimentale. ñoom ñoo génn Europe ci obscurantisme bi ñu nekkoon ci Moyen Âge. loolu nag bëri na ñu dul jullit ñu ko nangu, bokk na ci Gustave Le Bon. bu ñu demee livre bu mu tuddee La civilisation des Arabes, muy wax ne la science si dédaignée par les autres a été estimée très haut par les musulmans. C'est à eux du reste qu'est due cette réflexion très juste. Sont des hommes, ceux qui savent ou ceux qui apprennent. Le reste n'est que vermine ou bon à rien. Motivation intrinsèque. mu ne l'islam moo gëmloo adduna bëgg xam-xam. ne ñaar ñi ñoo jara sargal, ñoo jara màggal, ñoo jara jox cër. ki jàng ba xam di jàngale comme jàngalekat yi nekk fii ak ñu nekk ci jàng ak di góorgóorlu, ñooñu kon li ñu mën a indil réew leneen luñ fi pàcc mënte indil réew lu ñu toll. ndax loolu mooy formé niñ ko waxee président de la république, ministre yi, directeur de société yi ak leneen. l'islam jàngale loolu. beneen anglais bu ñu wax Briford, livre bu muy tuddee Making of Humanity, la construction de l'humanité, mu ci wax ne ce que doit notre science à la science arabe, ce ne sont pas les soudaines découvertes. La nouvelle pensée, c'est beaucoup plus qu'on peut l'imaginer, car notre science doit son existence toute entière à la science des Arabes. Fin de citation. tey tubaab bi lu ñuy jàng ci arabe lañ ko jëlee,
arabe alquran moo leen bëgguloo jàng motivation intrinsèque ci 750 versets coraniques